jërëjëf Baba Mbengue. te loolu bu la dara jaral nga di ko yàq ñi naan la bul bëri ji ñu ngi ci erreur dañ la dugal ci kàmb te bu ñu demee ba sës la ci miir bi boo bëriwul buñ la ajee ñoom mënuñu ci dara fekk na ñoom dugal nañ la ci kàmb gi ba pare te buñ la ajee toog nga toog bëriwuloo mais lamb sa gañ fee la mën nga cee gagné ay millions yu bari du ñoom ñoo la yoral sa kër donc nit ki da ngay xool li la arrangé nga def ko mais Caatu Yaraax ñëw bëri si ñëwal nga dindi tuuma sénégalais yi nee nañ da nga ragal Doudou Sané moo tax nanguwuloo bëri mais ñëwal nga dindi tuuma même Caatu Yaraax ñoo ci war a jàpp génne gaay digg géew bi génne leen digg géew bi presse ak ñoom duñu bett ndax xam nañ ca génne leen digg géew mais bu bi ñëwee ñu bari caméraman yi dañ leen di ñaan ngeen génn digg géew bi fii leer tey loolu góoma ko Caatu Yaraax gaynde Caatu Yaraax bëggul ku koy jam jili Caatu Yaraax gaynde la même bu dee bëri ñu koy daan sax dana bëri de mais Caatu Yaraax ñëw léegi toog Doudou Sané ñëw arrière am 5 avertissement ñibbi non Caatu Yaraax loolu non bu amee man dina ma bett kay non man bu amee man dina ma bett xam nga lu tax parce que bu boobaa li mu def ci kalaaf bi yëpp day yàqu dafa am loo def ci kalaaf bi sénégalais téye ko archive la lamb da koy bind bu ko yàq non bëri daanu da cee bokk luy loolu déedéet Doudou Sané moo la daan wàññiwul dara Caatu Yaraax ñan nga daan mais maa daan Gamou Gueye ci kalaaf bi maa daan Ndiaye Tine ci kalaaf bi maa daan Caatu Yoon ci kalaaf bi Doudou Sané moo ma daan dalaa wàññi dara te est-ce que Doudou Sané dina la daan champion nga Caatu Yaraax amul ku mu daan ci lamb mais ñun ñu ngi koy xaar le 28 ak Gaston production ci biir arène nationale mu ñëw bëri si combat bi parce que ndaanaan la Caatu Yaraax xoolal na ci sauvé l'honneur Caatu Yaraax ndaanaan la du yàq lamb coole ak influence mais du yàq lamb mais Baye ba léegi duñ dellu si yow. nee naa leen léegi presse xale yi nga gis ñuy ànd ak moom dañ koo miin ci mbappat dañoo ànd ak moom di ko gunge ci mbappat boobu presse ñëwagul ci arène mbappat la miinelee xale yi victoire yàgg naa bëgg dugg si ci arène bi mais boobu amagu ci woon ndigal mais xale yi nga gis ñu topp ko yëpp bu presse daan génn di ñëw enda wala muy dem bayaalu lu mbelaan di bëri ji wala muy bëri ci biir ginnaaw raay wala feneen ak feneen xale yi ñoo ko daan gunge di ko yóbbu ci mbappat yi muy bëri kon ñoom dañoo miinante seen biir li waral presse bu jógee Pikine jóg ginnaaw raay jóg ñëw jàppale seen doom parce que xale bi révélation la bàyyi ji bàyyil xel li ma lay wax booy bi ndaanaan la dafa am dafa am gis-gis dafa am fu mu teg bëtam dafa am fu mu bëgg a yegg daan leen wax naan bàyyi leen ma dem bëri ji ndax dafa am fu ma teg sama bët su ngeen ma bàyyee ma dem bëri ji dinaa jël roi des arènes ñëw indil leen ko ci biir ginnaaw raay gëm-gëm bii la amoon dama gëm-gëm boobu dama ko gis ci moom mu nekk xale nekk ndaanaan foog mu entraînement am doole mën a bëre macha allah ndaanaan la de bàyyil xel xale bii ku ko bàyyiwul xel yaa ngi ci erreur révélation la te mi ngi def ay performance yu doy waar ci lamb. ki bi bëral ndaanaan la de. lu Ama Baldé réussir ci lamb Boy Niang réussir ko ci lamb gëm nga ni moom mi mën naa ñëw réussir ko ci lamb. ah mais bah oui mais pourquoi pas Ama Baldé mën na bañ a réussir loolu Boy Niang mën na bañ a réussir loolu yàlla dogal ko ci presse mu ñëw réussir ko pourquoi pas gëm-gëm la. Balla Gaye bi ko ASBK Mbaye di ko fekk ci robinet bi muy sëlmu lan la ko laaj loo bëgg a doon nga ne ko roi des arènes champion laa bëgg a doon loolu gëm-gëm la woon te loolu bi mu ko waxee yàlla dogal na ko ci nit da ngay am gëm-gëm booy jaay socc sax yor benn socc gëmal ni bisa ngi ñëw dina doon plate bu doonee plate gëmal ni bisa ngi ñëw dina doon table bu doonee table gëmal ni bisa ngi ñëw dina doon magasin bu doonee magasin gëmal ni bisa ngi ñëw ngay ravitailler gars yi di jaay di ñëw di la verser loolu gëm-gëm la